nañuy tàqamtiku Sëriñ Tuubaa nit doom di tànqamti ko weenu ndeyam ci ndeyam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ومن أحسن في دين الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مبكي ودائرة حدائق الفضائل الفدرال bu Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal rahimahullah yàlla na ko yàlla doon li ngërëm ak leer ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasul barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal ak mboolem ñoom fa fekk ak ña fa fekk ci barkeb Serigne Falilou seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Ibrahima Khalil di kenn ci waa kër gi nekk fii ci Afrique centrale réewum Gabon taalibe Serigne Khalil moom Serigne Falilou moo leen nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel di leen ñaanal di leen siyaar ñu nekk Sénégal ne ci àdduna bi yëpp góor ñoo jigéen ñi nuyu bi nag ak siyaar bi ñu ngi ci ndokkeel xalifab Serigne Khalil Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nekk ci kanamu njaboot gi yàlla na ko yàlla dëgëral dimbali ko te wéttali ko moo ki rakkam ba yéene ja waajuram amoon di Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke ci diine ak ci Cheikhul Khadim ci yoonu murit ci dimbali nit ñi ci saaxir ak baatil lépp yàlla na yegg ci loxoom mu ànd ak rakkam ak ñun taalibe yi ci barkeb Serigne Falilou barkeb Cheikh Ibrahima Khalil maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di wax ne am nañ yéene incha allah buñ eggee ci samedi bi nu jëm ca ngoon jàpp guddi rek am nañ yéene dugg ci barab bi ci kattanu yàlla ak baaxam am luñ tënk nag ci sun waajur wii waaye di sun sëriñ nekkoon sun sécurité sun wéttal sun ndimbalu saahir ak baatin di waajur di lépp di Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke moom Serigne Falilou ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi nag fi mu ganee jamono wax at mi ak dëkk bi mu ko defee ak ay waajuram donte ñëpp xam nañ ko waaye jëmm ju baax boo koy waxtaane da ngay tàmbalee ci fondation muy ay waajuram ban xam ne kii jikko ju rafet jëm amoon ak jom ak fit ak bëgg yàlla ak am wëllëre ak bëgg Cheikhul Khadim askan wu sell yu ko yàlla boole nii rek la mën a mel wax tamit fi mu jaar ci jàng téereb sun borom bi nga xam ne ku baax ku nekk fa ngay tàmbalee ak fi mu jàngi xam-xam ak fi mu jaar ba jëriñ Sénégal jëriñ àdduna waxtaan diggam ak jullit yi ak xolam bu leer bi ko yàlla mayoon ak yëg ak bëgg nit ak am wëllëre ak fonk mbokk ak fonk kilifa mboolem ñu mbokkal Serigne Touba xalaqa bu am solo bim seqoon ak ñoom loolu lan bëgg a waxtaane incha allahu rabbi ak cër bi ko yàlla joxoon ci diine ak bëgg gi mu bëggoon yàlla ak ni mu fonk woon jaamu yàlla ak ni mu bëgg woon Serigne Touba bëgg murid yi am yërmande bëgg ñëpp am jàmm ak jeex gi nga xam ne moom la jeexoon ci Cheikh Mouhamadul Fadal loolu lañ bëgg a waxtaanee mu nekk spécial Cheikh Ibrahima Khalil Mbacke kii di bëgg de waxtaan wi tamit muy ndong lii di yëkkati kàddoom rek Ibrahima Khalil ñing ku dégg muy wax rek te lépp lu ma ci wax rek tamit ba ma joxee alxuraanul karim lu ma mën a waat lay doon ndax du lu ma kenn wax man maa ko dund ak moom ndax dañ ma ko teel a jox lool booba bi may tabbi ci loxoom danaa ko faral di wax lu bari ci dëkk bi ma nekk bu may def waxtaan ci mbokki taalibe yi booba bu ma duggee ci toilette mënuma sang sama bopp moo ma defal lépp moom leen ma tuddee bokk naa ci turandoom yi jiitu fa la jànge alxuraan fa la jànge xam-xam fa la màgge fa la defee lépp ba ni ma ñëwee fii ci Afrique centrale di fi yëngatu kon lu ma wax ci moom rek nekkuma toog fii rek taal sama appareil di xalaat di wax lu ma wax ci moom rek lu ma mën a waat la adduna nag noonu la ko yàlla bindee ndax ki gënoon a jekk des ci adduna mooy Seydina Muhammad te ba demee Madina ñëwal la fan ko denc ana Cheikh Ahmadou Bamba 27 la jóge Njaareem ñëw Touba ana Cheikh Mouhamadul Fadal ana yeneen tey ana mboolem ñu baax ñi moo tax génn adduna du gàcce liy gàcce rek mooy fàtte li tax ñu bind la waaye suñu waajur wi ñu bëgg waxtaanee di Cheikh Ibrahima Khalil
moom diir bi mu am ci àdduna mësta fàtte li tax ñu bind ko ci la nekkoon bëgg yàlla fonk alxuraan fonk jaamu yàlla maandu mësta soxlaal nituk àdduna dara danañ ko faral di dégg lu bare bare ci ay vidéo yu mu def Sénégal ak ci àdduna bi yëpp bëgg Sëñ Tuubaa rek daan wax ne man bëgguma doon lu dul murit loolu tamit yàlla dëgëral na ko ci dimbala na ko ci mu dund ci diine dund ci jom dund ci ngor dund ci bëgg yàlla dund ci am yërmande dund ci fonk ak mbokk dund ci bëgg Serigne Touba jeex nag ci sëriñam waaye ci waajuram muy Cheikh Mamadou Fadal ba noonu ci la tàbbee àjjana ni ko ñëpp xamee mësta soxlaal nituk buur dara danaa dégg ci ay kàddoo mu ne kenn du ma gis ci nituk nguur xawma gouvernement Sénégal lu ñu yor ak lu mu doon loolu ñëpp dégg nañ ko naan duma toog ci benn bureau ñu naan day réunion day séminaire day nangam man Sëñ Tuubaa murid yi rek te noonu ma ko waxee noonu la ko dunde ba xëy tàbbi àjjana fekk rasulullah fekk Sëriñ Tuubaa fekk Cheikh Mamadou Fadal kooku nag incha allahu rabbi moom lañ bëgg a waxtaan def spécial Cheikh Ibrahima Khalil bu ñu eggee ci samedi ci la ñuy gën a feex ca ngoon jàpp guddi rek yar bi mu nu yar ñu teel a dugg ci keppaaram defal ko lu bari muy mbiri biir mu wóolu woonu ci liñ xam ci moom ci fonk jaamu yàlla fonk alxuraan fonk xasida yi fonk julli di fonk baax maandu am modeste yéene ñëpp jàmm mën a dimbalee ci baatin mën a dimbalee ci saaxir li nu fekk nga xam ne ci suñ kanam la du nekkul lu nu kenn nettali loolu lan bëgg a waxtaane ak ni mu nekk woon xawsul wara comme ni ko arab yi waxee nekkoon di xettali mbindeef yi Sëñ Xalil xol bu leer bi ko yàlla joxoon ak jikko ju rafet ji ak jom ak fit moo tax daawul fekk gàcce fenn daana dégg ci ay kàddoom mu ne aajo ju ma fekke bu nër maanaam bépp soxla bu ma fekke yàlla da caa nam mu sotti loolu dégg naa mu wax ko ba tey fii ci Afrique centrale di Gabon bi mu fi ñëw soxla lu mu rëy rëy nee na bu comme teew na fa rek lu yàlla di faj la loolu teew nañ ko jëmm jooju nag di setub rasulullahi di setub Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul waaye di doomi Cheikh Mamadou Fadal di sëriñam nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko woo daan ko Xalil kay jébbalu boo jébbaloo ba noppi man nangul la ko kooku leen bëgg a waxtaane ci jikko ju rafet ji ko yàlla mayoon ak bëgg yàllaam ak bëgg rasulullahi ak ñemoo responsabilité ak nekkoon koo xam ne mësta sonal benn wëllëreem wala benn taalibeem jikkoom ju rafet liñ xam ci moom nag ni ma koy waxee rek mu ngi mel ni nga dem ba ci océan Pacifique wala Atlantique nga jël puso sëpp ci géej ga lu ngeen dégg ma wax ko ci bu samdee rek mooy ndox ma toq ca puso ba des ca géej ga nag loolu xawma ko lott naa ci wax ko kooku leen bëgg a waxtaane incha allah rabbi bu samdee luñ ci wax tamit wax naa ko luñ mën a waat ci alquran la muy wax ju tege ci xam-xam loo xam ne doona gis mu jëf ko di jëm joo xam ne mboolem ñu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ko bëgg ñëpp ko naw mbàkki yeeg faal yeeg doomi seex yi fu mu mas a fekk ci fu mu mas a dem ci àdduna bi lan ko fa jox ngir Sëriñ Tuubaa bokk na ak ñoom di leen dimbali ci saaxir di leen dimbali ci baatin nekkoon dimbalul murid yi ba déet bi mu nekk ci àdduna jeex mu fekki alxuraan fekki rasulullahi fekki sëriñam ba waajuroom wa diine yebbu ko kum juru yar na la mboolem ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ak ay waajuram bëgg nañ ko tagg ko gërëm ko ndax lu mas a am bokk na ko ak ñoom kooku leen bëgg a waxtaani incha allah rabbi bu samdee kon ñu ngi wàcc kàddu gi balaa gudd rek lii moom ab avant première la pour mbooleem ku nekk ci barab bi rek nga bàyyi ko xel bu samdee ci la ñuy gën a feex jàpp ngoon jàpp guddi rek ñu tàmbalee ko fi mu gën a jamono ba ni mu génn àdduna lu ñu xam ci moom rek ñu waxtaane ko ñaan yàlla dëgëral Cheikh Mahamadul Fadal mii kilifaam ak tamit maanaam ni ñu war a gën a saxe ci moom ndax dem saahira ma dem waaye baatinam demul ndax Sëñ Fallu mi ngi fi ak Sëñ Xaarim ak i rakkam yàlla na leen yàlla dëgëral ak njaboot gépp kon nuyu naa la yéen ñëpp siyaar leen ba samedi jàmm ñu def spécial si Ibrahima Khalil Mbacké seen mbokkum talib Ibrahima Khalil wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba samedi ci waxtu wa incha allah. nañuy tàqam di ko Sëriñ Tuubaa nit doom di tànqam di ko weenu ndeyam ci ndeyam